man saani suwaar ñaari élève la woon ñu bokk yi jàng ci benn salle te it desoon doon jàng kenn ka moo ngi tudd moom Ndeye Fatou Lay keneen ka dal di tudd moom Pape Bouba Lay ñu àndandoo di def awal ba saani saalis baraar nit ñu ànd ñoom ñi taxul di jaar ñooy fay si ñoom sa bopp ba kenn ka jël bee ba keneen ka dëeba waaye dañoom seen xaalis ak seen saalis moo far la lëmba yëpp man ndax li ma gis bu njëkk daawul xar dañoo bay absent te léegi ñoom dañoo fi dàq absent Ndeye Fatou moom diineem jëmat di saaraan waaye de léegi moo garaw am nasaraan saa yu xëyee sañ sa ba njëkk dikk jël ab palaas su rëpp ba moom rek di siitu ak pasteelu ak rosaaya bàyyi desim njàng ma ak leçon ya ba buuba moom buy xëy àndaalay téléphone ak yi mbiram fa séene business la mu man dafoo ko fekk moo ngi jàpp bopp ba yor dafoo ko fekk moo ngi jàpp bopp ba yor sarbetam di fonk moom kanam nga yéen saa mu gëstu daal di xool ginnaaw ga di bàyyi xel ne ñooñu toog sa foofa ustaas du laaj ban tontu ñoom su àndee du dul di foofu ak di ko wan seen réew ga sa yooyu ak seen nat ya daal di suufle ñu raasi biir parents ya daal di jaaxle déwén si ñëw ñu daal di mayee Faatu Pape Bouba moom di xëy di wëri ngontu Faatu taseeg askan wu fonk njàng tey di yor entreprise ñëw dong saa yu xëyee góor ak jigéen ñëpp di xëy Faatu de moom xam-xam ba suufe mënta xëy mu def këru bi rek ci moom ngeen yomb ko woon yu rëy yem nekke woon di yëpp waxtoon yaraw mënul dabaatal njàngam te kër gu suuf fi toog di sët du doxam Pape Bouba moom def na tailleur formation ba son liggéey bu ne ba jaay na torson waaye de moom taxul mu tekki benn yoon ndax réew ndem bu rëy ga fu mu dem tekki yoon noonu lañ mujjee ñoom ñaan ñi daan caaxaani seen mujj gaata wax ba mel ne kaani yow mi élève ba tax nga di donga de yow fonkal li tax nga génn kër ga ngal la yow bul mat di ko baa di ko caaxaani de yow xamal ne loolu moo la indi foofa yow kon sama jaay maa ngi tëj saa waye si jéem a daw ëllëg ba yokkooye